bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba am na ku ma sa ñëw ci sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu jox ko ndox bëgg mu ñaanal soxnaam su tawat sëriñ bi ñaanal ko mu dem dikkaat ne ko faatu na kër ga sax daa mel ne luy bëgg a gent ngir faatu gu bari sëriñ bi ne ko kër googee ak kër gii ak kër yépp ay gent kon ñaan gu nangu du caa génne mooy nga am la nga doon ñaan déedéet lan mooy ñaan gu nangu mooy nga am la gën ci yow ca waxtu wa mu gën a ci yow gis nga taalibe bii bi muy dikk ci sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu daa bëggoon soxnaam si wéraat di dundu te fekk ne li gën ci moom mooy faatu gis naa ci mbind sëriñ bi fu muy xamle ne du sàkku ci boroomam subhanahu wa taala lu dul la mu ko tànnal du sàkkul kenn ci boroomam lu dul la mu ko tànnal loolu li ko waral mooy tànnug yàlla subhanahu wa taala ku ñu ko leeraloon ba nga xam ko doo sàkku lenn lu dul moom moo tax man xaadimul xadim saa boroom dimbalee ma bu may ñaanal sëriñ bi loolu rekk laa koy ñaanal te mooy xaadalahu llaahu maxtaaralahu yàlla na suma boroom dollee dimbali te wammatal ñu lam ñu tàndal ci waxtu wu jot ci barke borom Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu